ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média nuy waat leen ziar leen di am mbégte kontaante saa su ne di jënd ak yéen ci li nga xam ne mooy ci ETDR Média tey nag comme tey ni ñu ko waxoon rek ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy Ziguinchor waaye ci face to face bi nga xamante ne bi moo amoon ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne bi mooy Franc gis nañ ñaari mbëri ni ñu ñëwee gis nañ tamit ñaari mbëri communication bi nga xamante ne bi def nañ ko ku ci nekk tamit gis na sa état de forme morom fi mu toll ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Franc maa ngi jëloon nag doomu Pikine yi ku ci mel ni am borom Pikine ak ki nga xamante ne bi mooy Pikine Dakar wala waxtaan ak ñoom naka lañ jàngatee face à face ci diggante Eumeu Sène ak Franc ndax seen xel dal na wala dalul naka la ñuy préparer le 3 dañ leen di nuyu bàyyi leen ñu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu mën a ñëw ci li nga xamante ne bi mooy ci waxtaan bi Pikine maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la. ñu ngi ziar ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay di nuyu waa Ziguinchor Casamance fii ñu nekk. di leen bëggee gis nañ taxawaay bi gis nañ ni ñu ëmmee Eumeu Sène dooleel ko gunge ko lii mooy woon ni Eumeu Sène borom Casamance kenn ëppale ko fi dara bari sëñ Fall kontaan nañ si ñëpp waaw di gërëm nag Mansour Ba xam nga le jeune promoteur waaw bis bi réussir na lii lañ si bëggoon mu jàll gars yi ñoo def fulla def fayda wane état ku nekk wane sa état de physique ñëpp gis nañ fii kenn mënu nax kenn ñu nag suñu mbër xam nañ lu mu indi tamit doy nañu mais jour si dinañ gën a gis ni état bi dina yokk quoi macha allah. mais naka la gisee Mansour ñu déplacé face à face bi jëlee ko Dakar Ndiaye indi ko biir Ziguinchor ñu gis waa Ziguinchor macha allah ñëpp génn. ànd ak ñu gis. dëgg la mais waa Ziguinchor loolu ma leen war xoolal Mansour dëkk yu mu romb mu ne defewu ma ko fenn loolu sama dëkk Ziguinchor joxaat leen lu ñu moom ndaxte fii tamit làmb da si bokk. ndaxte làmb dëgg la de Dakar lañ koy bëree. mais kon Mansour nu muy def boole si ñëpp fu waay am làmb boo fa mënee yóbbu signature nga yóbbu ko fa ndax ñooñu tamit sentir seen bopp ndax lii dafa baax ndax tey ku musul gis Pikine Dakar nga ngay gis si TikTok yi si réseaux sociaux yi te am nga chance jàkkaarloo Pikine Dakar am nga chance photo Pikine Dakar am nga chance vidéo Pikine Dakar kon Eumeu Sène kon keneen ak keneen lii dafa baax quoi ndax ñu suñ soppee yaa ngi fépp kon ñu ngi leen di masawu di leen bëgg di leen ne dal leen jàmm. ñu gis ngeen ëmb seen doomu ndey seen grand frère. dëgg la seen lieutenant. dëgg la ngeen ëmb ko jëlee ko Dakar Ndiaye indi ko biir Casamance. dëgg la mais ñu gis ñëw Casamance mel ni Casamance Pikine na ci moom lan la. waaw ñun loolu Pikine borom bi da ko def si waa Pikine. waaw loolu moom ndogalu suñ borom la kenn mënu si dara. ndaxte foo dem Pikine rek ngay dégg te ñun fu ñu dem Pikine la ñuy représenté
te drapeau bi duñ ko mës a bàyyi ginnaaw ndax drapeau bee ñuy tax a jóg kuy dem armée doo fàtte dara say matériel kuy dem armée di fàtte say matériel da ngaa paregul te ñu dañoo pare démb tey soog a ñëw. am na solo mais tey noo gisee Eumeu Sène ni mu ñëwee ak ni Franc ñëwee. waaw Eumeu Sène ni mu ñëwee mooy ñëw na ñëw mbër ñëw dox ni mbër mais leen rek moo laa si xaw a ñaawlu quoi ndax dafa waroon ñëw dugg facilement ñu mu àndal jóge ba Dakar war a ñëw dugg facilement mais dafa metti si moom boo Eumeu Sène dafa mujj découragé ngeen xam ngeen ni Eumeu Sène daa dul duggee nii si jàkkaarloo ndax loolu moo dama moraayam maa ngi ne sax bàyyi leen bu leen yàq làmbam mais au moins sax ñu may ko xam nga ñu jógee ba Dakar ñëw ndax scientifique bi ñooñu au moins waroon nañ leen may ñu xajal leen oto lu mu fees nuyu ma sama yaay xaj na si loolu métti na ma trop na ñoom seen liggéey leen doon def rek waaw. Thierno maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax di nuyu képp ñuy suivre rek ci ETDR Média waaw. waaw xanaa neex rek ak kontaan ak mbégte rek waaw ak wax Franc lu mu waxoon lu mu bëggoon amul. waaw lu mu bëggoon amul waaw lu mu bëggoon mooy dafa yaakaar dafay ñëw ruube Eumeu Sène jaxase ak public bi dem yoonam. voilà far yàlla loolu amul nag. waaw. kon da nga gis tey Eumeu Sène dafa waaxu ci mel ni Franc. nekkul waaxu de. boo xamee nit ki ngay bëral doo sonn. cooli foofu la quoi. kon Eumeu Sène su ma déggee daa xam Franc. Franc Eumeu Sène lu mu ko wax moo si nekk maanaam bëri na wax te deful dara. deful dara. déedéet loolu moom wax bu yàq la moom. waaw xam nga la ma tax bëri na wax te deful dara. kenn nit du ndamoo victoire jàmm ni day ndamoo boppam. waaw ba pare nit booy bëreeg nit ki. yow gëmal ta bopp quoi bul jëm a ut ay communication pour jëm say jaxaseeg nit wala taxal nit loolu baaxul quoi bayal sa tool quoi. non Modou Lo mooy leem naam nangul naa ko loolu. Modou Lo mooy leem naam mais daa tàmm moom kuy bëri na ay Modou Lo moo la duma ak Modou Lo yooyu du kii xam nga tey Modou Lo bu dumee Eumeu Sène. yaa may dégg Eumeu Sène taxaw ne Modou Lo ñu ko duma maa leen duma kon tey léegi luy problème bi dañuy waxtaan rek tey Modou Lo ñu ko daan si làmb yow Eumeu Sène da leen daan dëgg loolu dëgg Modou Lo ñu ko gën a solo si làmb Eumeu Sène mënuñu daan Eumeu Sène dëgg loolu dëgg kon tey bul taxaw na ay Modou Lo ak Modou Lo maa ko indi mu daan maa ko indi ak yow ngay bëre ak moom bokkul ba pare Franc lu ko Eumeu Sène wax moo si nekk kalam googu kalamu jànk la mosul ñam ku dañuy na Sénégal yëpp xaar bu Franc ñamee ku lu muy réagiré nekk Sénégal yëpp xool bu Franc nuyoo Messien lu muy réagiré Thier cooli moo bari rek mais Franc lu muy am kattan Tapha Tine moo ko ëpp kattan ba mu jaxaseeg Eumeu Sène runku mu daje bañ dóorantee ku la lañ gis luñ gis def na effet wala deful effet yaa ma dégg Tapha Tine ba mu paree sénégalais xàmme ne ko lu ñu yaakaar daanu Eumeu Sène ba pare sénégalais dafay bañ ñi bañee trompé wu naan Eumeu Sène mag la ak mënul wax ju yàqu la mi ngi def lu gone yi mënul waaw Franc ëppul Sa Thiès doole déedéet Franc ëppul Tapha Tine doole kon li problème bi Eumeu Sène dafa wane dafa bëri si làmb nit jaay ko dool daan ko dafa gën a ko mës a gis da nga mës a gis moom dalee bëre peut nit jaay ko dool daan ko Eumeu Sène moom dalee bëre nii xam nga ñoom seetaanuñu combat ay su lay topp Eumeu Sène waaw ñooñu ñëpp doole Eumeu Sène ma Eumeu Sène da leen jàpp bëri loo leen daan leen Eumeu Sène bëri na ak matière bu nekk quoi moo tax ay bëri genre Franc yi du ko jaaxal quoi moo tax ma ne képp kuy supporter Eumeu Sène bul tiit quoi am na la conscience tranquille waaw. mais nag xale mu am nag musu am xale bu mel nii de. waaw xale bi muy amal tamit musu am mbëru mel ne Eumeu Sène waxtaan wax dëgg sa la. non non mënul nekk. kan kan daanaan mbër ma mën a Eumeu Sène ku mel ne Eumeu Sène laa la wax si làmb Thier. déedéet bokkuñu. waaw bul tudd Ama Baldé di tudd Eumeu Sène. am ñoom ñaar ñoo bokk Pikine garaawul bu tudd loolu. dama ne Franc daanagul mel ni mbëru mel ni Eumeu Sène. waaw. mais combat bi dafa mel ni yéen da ngeen ci am confiance trop lan la li ngeen tey wala da ngeen wóor seen bopp. non xam nañ Franc wax la am si làmb ji wax dëgg yàlla. waaw wax la am si làmb ji quoi. wax la am ci làmb ji. waaw. mais nag ku xam Franc nag ci communication am. waaw léegi mën naa la poser question. tey boo déggee ma la Franc ma wax si làmb ji. Franc nag ba signature bi dajee ba signature bi jeexee. Pikine Dakar. ba signature bi jeexee. man ak Pikine Dakar ñoo toogoon bopp kër Mansour Ba. mu tëgg làmb ji. ñu toog foofu di xaar gaay yi ñu àndaloon. Franc roomu ñu ànd ñaari nit. ñun bañ jëlee suñu booru reer bu ñu gaay yi tibbal pour dem suñu appartement dañu teg Franc kase ak yàlla ñun ak moom ak yàlla. muy ñibbisi ñun ñuy dem. léegi ñun ñett lañ moom benn la. ñun ak moom kase mu taxaw
ñu taxaw mu xool Pikine Dakar xool ma xool Abdou Diouf mun a Pikine Dakar da ngeen di wax yéen a ngi waxati Pikine na ko dañuy wax jëf mu ñëw si man na ma da nga bëri wax da ngay wax ma ne ko am seen la waaw barke Serigne Touba du ma taxaw si internet di wax lam ne amul Franc mu may seraan quoi mu ne ma yow am sama tur la jaar mu ne ma am da nga bëri wax ma ne ko Franc yaa ma gën a bëri wax si musique rek ngay nekk yaram di wax am seen moo la man bu la jàppee da lay daan li nga foog amul sa bu mu jaami dog na biir Pikine barki Serigne Touba billahi wallahi taalaahi ma ne ko sa bu mu jaami dog na biir Pikine yaa ngi dégg mu ne dama leen yóbbu VAR ma ne ko su la neexee nga taal sa téléphone Pikine Dakar taal téléphone am mu ne Pikine Dakar non non bul filmer yaa ngi dégg Pikine na ko yore bi bul filmer ñu ne ko sa garaaw may nañu loolu yow filmer VAR mais amal ngor dugal ko yaa ngi dégg si tere si écran laay wax ñëpp dama seeraan Franc du ma ko fenal Franc ne taal téléphone am ne yéen ñëpp dinaa noppiloo ma ne ko ñuy noppiloo ju doogul muy wax ñiy wax mu ne léegi xaar ma jox leen 100 000 francs waaw daf ñu bëggoon jëndal xaalis. billaahi barke Serigne Touba mu ne xaar ma jox leen 100 000 francs ñu ne ko ñun Pikine ngor la ku ko am doo ko jaay maanaam Pikine deret bi ngor la ku waaw ku ko am doo ko jaay ñi pare foofu xam nga sama wax ji énervé ko mu ne ma am yow dinaa la yàq barke Serigne Touba moo ko wax dama bëgg ma assurer ma ay réseaux sociaux dem sénégalais jël ñu kon témoignage Franc moo taxaw publiquement mu tëkku ma moo ma tëkku dëkk bi nag ko lu meex rek nit nee naa ko nii laa ko waxee mu dégg ko Thione Seck nee na nit bu la tëkkoo nga ciit gëmatoo yàlla ma ne ko Franc ku dul yow sax lijjanti wu ma ko da nga maa tëkku nag damaa la public dinaa wax Sénégal mu wan naa ko de ba muy dem nee naa ko dinaa la defal sotti si guddi gi bala maa tëdd te ma xëyee naa la defal ay sotti dinaa wan sénégalais yëpp da nga maa tëkku. te moom lépp lu ñu wax filmé na ko. moom filmé na lu may wax nii. moom lépp lu ñu wax filmé na ko. li may wax nii waaw mais moom naam ngoru buñ ko daanee mu publier vidéo yi ñu filmé ndax ñu ñoo am ngoru ba taxaw mu ne ñun buñ ko filmé moom mu am ngoru génnee kuuram ne def ñuy filmé ñu may ko loolu. en tant que moom champion moom mënuñu may ñu filmer ko moom mu ñuy filmer buñ ko daanee na am ngor génnee affaire yi si penc bi ba pare tamit di si tegal di ñu neexal di nekk ay nam gàlle ñu toog waxtaan naan boisson ñu duñ cub suñ drapeau ñu luñ mun di am drapeau bi moo ñu ko gënal ñun xaalis foxuñu ñun ay doomu góor lañ ñu si banlieue bi lañ dëkk mais tamit noonu la mënoon demee lu mu ñu wax ñun ay magum jëmm lañ yor xel di xalaat naa Pikine ngor la ku ko am doo ko jaay a ci pilu baloore loolu moo ko déggee mooy ñun duñ mus a jaay suñu ngor naati ka teekatee loolu boo ko déggee ñun ay doomu Pikine lañ yewal man cëpp man cis loolu boo ko déggee mooy mun nañ bés xam nañ bés man ngala mu waasu joo loolu mooy duñ mus a jaay suñu ngor accin yi loolu mooy bàyyil wax Franc waaw mais kon su ma la déggee dafa mel pare ngeen fi mu toll nii yàgg na pare nañ yàgg na pare nañ kenn du ko weddi daa bari waaw daa bari daa bari daa bari daa bari kon jàpp ngeen daal buumu jàmm daal cer coolo fi nekk nii wax ji di bari nii ñenn sénégalais di umpalu Eumeu Sène rek mais incha allah si kàttanu yàlla bu ñu tëjee bari la 3 képp kuy làmb di nga nangul Eumeu Sène mais daa mel nag am yow li la France daa yóbbu si fi mu toll nii waaw man nag xam li sama problème jullit laa te damaa gëm yàlla suñu borom wax laa la ma ne jullit laa damaa gëm yàlla suñu borom te yàlla rek laa doyloo man sama jëb yi dama koy rëq suuf di julli yàlla rek laa yaakaar ba ma xamee ni yàlla moo yor dee moo yor baxan laa noppalu nit yorul baxan def nit dara mu àndu sax suñu borom la neex ak maa gëm yàlla ceer man sama doom Seydina Muhammad laa ko tuddee dama ne Franc bu fekkee combat bi sax suñu borom la neex kon moom yàlla da ko fay wàccee bu naan day tëkkuwaale dama bëgg a war sénégalais rek Franc moomu tëkku boobu maanaam fa laay waxee quoi mais bu dee maa gën a gëm yàlla tamit dama bëgg vidéo yi ñëpp gis ni Franc moo jaaxaara man daabaalu public di ma tëkku xam naa ban conscience lay waxee xam naa fan lay waxee waaw moo tax ma ne ko Thione Seck ne nit bu la tëkkoo nga tiit gëmatoo yàlla suñu borom seede yàlla cause muy waxee man xam naa ko moom xam na ko non dama ko bëgg a de sénégalais yi dama bëgg ñu jël ñu témoin ak lépp lu munti am si àdduna Franc man moo ma tëkku man Franc moo ma tëkku
waaw lépp lu mënti am man ak moom ak yàlla ñoo dajante mu tëkku ma man du ma ragal te àdduna neex ba Franc dam ma naa daf may dóor ak yooyu. léegi yow luy sa décision léegi yow Petit Kalaat. waaw dëkk bi dafa am yoon waaw naa ko porte plainte incha allah si kàttanu yàlla damay plainte contre x lu mënti xew Franc yow yaa responsabilité man ba muy wax am nga ay seede. man am seere de am ñaari témoin moom muy vidéo waaw. dinaa ko plainte contre x lu mënti xew Franc yow la yaa ma tëkku dama bëgg sénégalais jël ñu témoin Franc moo jaaxaara man daamal public ci làmb lañ nekk dañuy làmb ku nekk sa gox ngay défendre Franc moo ma tëkku dama yor jabar yor doom am yaay si man lañ yaakaar comme que nag maa tëkku nag dama yor gaara dans le public lu munti dal am rek yow la am naa ay témoin dinaa la plainte contre x te vidéo yi mi ngi fii te yaa taxaw dëggal sa bopp nag waxee ak dëgg tax ba ngay wax man a yow ñoo jaaxaaroo face to face man mënoo ma noppiloo dama la koy def sa bopp pour nga noppi quoi mënoo ma noppiloo man tàng maa ngi dund yor baxan mënoo ma noppiloo mais comme que tëxu nga ma nag dinaa jël samay responsabilité dinaa ko jël dëkk bi daa am yoon dinaa def plainte contre x di wan yow Franc fan nga teg yow ma may tëkku yow. mais tey est-ce que tey yow di nga ko mën a plainte ci loolu parce que tey indi woo preuve bu tax nga wax loolu. non dégg wolof de Thier dama koy plainte contre x lépp lu mun di xew ba dama am témoin maanaam man la woon Pikine Dakar Abdou Diouf ak yàlla ak moom man du ma ko fenal internet lañ nekk nii di wax du ma taxaw si public nii xanaa lii may wax nii bu nekkul woon dëgg moom dina ma yóbbu si yoon noonu lu may wax dëgg nekkul si dëgg ñaari booyam tamit fekkee nañ ko waaw ñaari booyam dëkk Parcelles ak kii assurance. assurance mi ngi doon romb fekk ci taxaw tamit assurance ba moom mu woo kon lu may wax nii am na seede assurance mu ngi yor oto bu ñuul du romb moom mu woo assurance na ko taxawal assurance kaay teewee lii kon lu may wax nii am na seede ñoom assurance gis nañu ñu taxaw ak Franc kon lu may wax nii man fenuma assurance ñoom ñu tëgg combat bi gis nañu ma taxaw ak Franc comprendre nga Franc nag lu mu yaakaaroon nax dafay nax boom dafa yaakaar ne bu dajanteeg benn am day jënd glace wala ma laal frigo man Pikine laa dëkk nee naa la Pikine ngor la ko am doo ko jaay say 100 000 francs teego da nga maa tëkku incha allah si kàttanu yàlla dëkk bi am na yoon dinaa def lu ma yoon may yow mooy loolu Franc loolu laay bàyyi Pikine nag ba pare di ma ne lu tax yéen li la ngeen di wax yéen war ngeen wax Franc war na ma wax loolu Franc naan ñun la ñuy wax ñun ba xam war nañu wax Franc moom mooy kan ba ñu waruñu wax waa Parcelles la lañ def Pikine te Pikine defu leen ko waaw dama ne waa Pikine ak waa Parcelles boo bëggee ma limal la Ousa fan lay yeewoo Pikine dama koy limal xale yi xamul Eumeu Sène Dakar daan Papa Sow moom la Ama Baldé daan Baye Pël daan Zos Boy Niang moo daan Zos Boy Niang moo daan kii nga xam ne tey mooy Dolfu bu Rock Énergie daan Garga Mbossé Petit Lo soq ndaw moo ko daan dëgg la wala dëgg daam suger Pokola moo ko dóor mu daanu daan fa Talfa Albouri Jacob Baldé moo ko daan comme naa nga wala dëgg yi nga yaa may dégg baax a baax maanaam waa Parcelles bu ñu waxee si lam day mel ni musuñu leen daan jum 2 bu ma fekkoon barki dem foofu mu taxaw booy zil moo ko daan Badika moom di porte parole kii nu mu tudd Franc moom lay gay ne moo ko daan stade Iba Mar Diop archive laa lay jox nii kon Parcelles bu ñu waxee day mel ni Pikine musu leen daan si làmb nañu régler rek ñu waxtaanee ko ndax affaire mayonnaise la quoi ku yor sa mburu capp soos waaw kenn du ko omelette. am na solo kon xam naa ci Pikine la tëjee. waaw lu may tëjee rek maa ngi nuyuwaat ñëpp di nuyu sama famille di nuyu sama yaay maa faatu ñang xam nga di nuyu sama jabar Mati di nuyu ñaareel bi xam nga di nuyu sama doom di nuyu nag Amadou Ba borom Ropoy Dominique waaw di nuyu Kañ ETDR Touba Daaru Rahman waaw yaa ma gën a xam di nuyu nag Daado Wakaam ay ñoom Rijal mafia Wakaam bi yëpp ñu ngi leen di béggee ay ñoom Joola mbër mi xam nga ndax ñun fépp la ñu am ay soppe amuñu sens interdit fenn bañ ñëwee bañ nekkee ñëw fii kër Maasuba lañ wàccee Maasuba gis ñu bégg ñu jox ñu suñu wàccuwaay dalal ñu jox ñu añ ba suur ñu doog a dem suñu dëkkuwaay kon lii mooy làmb di wax na làmb ji non violence lañ ciy woote quoi non à la violence ndaxte jeune dëkk si dëkk bi investir xaalisam ñëw dugal ko si jeune dëkk bi kon kooku dañ ko war a jàppale kooku dañ ko war a soutenir làmb nag jot na ñu taxawu Mansour Ba ndax il est temps ndax lu fi ñeneen di def moom lu ko raw la fiy def mention spéciale maa ngi koy bëggee di bëggee assurance waa jàmbaar xam nga di bëggee ku luxum Adabayor
Pa Moussa Pata Bale kër Ama Bale waa kaw ga maa ngi leen di bëgge waa bopp coor Ndiasse sama raq ay ñoom Cheikh Taban mafia bi Viablaye maa ngi koy bëgge di bëgge Kuluxum képp kuy bëgge Pikine Dakar rek maa ngi lay bëgge di bëgge nag kii Sadibou di bëgge Abdou Diouf di bëgge mafia bi yëpp nag maa ngi leen di gërëm. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yëg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.